ko téye leen ko mu ni ko xamuloo ni lii moo ci ne yéen a jaay alcool ñi ko jënd ay mukallaf lañu ko man sañu ma leen ko tere am na loo xam dina nanguwu ko te it fa may waaree itamit duma leen forcer ñu dem fa ndax te jàkka jël mu ni ko ñett yi nag mooy tax duma ca man dara booba seet beneen pexe waaye fekk na moom xamoon na ni kaay waaraate rek mu topp ca dong du ko def mukk du ko def ci Louga jëf mu ni ko dimbali ma ci nit ñi ñu fay ñu fay impôt mu ni ko yow nga moom tribunal moom sa kaso bëgg nit ñi fay impôt ñëw ci man mu ni ko dama bëgg mu gën a yomb mu ni ko ndax nit lu xalam ànd rek woyof waaw mu ni ko force xol a ko gën te comme yàlla yow la dénk seen xol boo leen waxee rek ñu nangu waaw mu ni ko boobu day pexe amul li ngay mën a lay yëpp de ak tontu boobu pexe amul waaye fekk na rek ndimbal war na ndax yonent bi def ci wax bu am solo te yee doomi jamono ci jamono rek la ndax xamoon na ni lépp a ngi ñëw dafa dénkaane ni xam nga Cheikh El Hadj Malick it junj na ko lu mat a bàyyi xel la Cheikh El Hadj Malick bi muy laata dem wax na ni yéen a ngi jëm ci jamono bu neex a dunde tey naqadee dee waaw jamono boo xam ni boo amee ñaar téeméer dugg ci taxi ba la neex boo amee ñaar téeméer jënd warga ba la neex boo amee ñaar téeméer jënd sandwich ba la neex boo amee ñaar téeméer jënd mètre ba la neex jamono boobu neex naa dunde waaye booy bàyyi jamono ba nag di wuy ji sa borom foofu yëpp beneen affaire a nga fa waaw moo tax mu ni woon yéen a ngi jëm ci jamono bu neex a dunde te naqadee dee